salam, salam, paix dans son monde, paix dans son monde. Peace in the world, peace in the world. Mooy li ñuy ñaan ci àdduna dem rek ngay ngelaaroo naat na féete. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sang yu baax yi faral di topp seen chaîne La Message TV ci waxtu bu nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne La Message TV rawatina seen jotaayu diine yi ngeen di faral di ànd ak seen soppe ak seen xarit al Oustaz Mouhamadou Moustapha Kane di nuyu soppe yi ñuy suivre yépp nag moo xam ñi nekk ci biir réew mi di ñu topp wala ñi nekk ci biti réew mu mel ni rek tabarkalla ci waxtaan bi passé àndoon nañu ak yéen dikkal leen 7 avantages yi nga xam ni noppi mën na ko may nit ki tey nag ñu dikk ak yéen bëgg leen baaxe tabarkalla benn ñaan boo nga xam ni képp ku ko saxoo di ko wax yàlla dina la dimbali ba ñett du la dal te mooy képp ko nga xam ni yaa ngi faral di ñaan bi tabarkalla tële doo ko def bu ñaareel bi tamit mooy ñàkk doo ko def bu ñetteel bi tamit mooy sécurité dina la yóbbu te yaakaar naa ni nag doomu aadama bu fekkee ni tabarkalla yàlla defal na ko wér fexe ba def ci poosam dara ba pare tamit mu am jàmm loolu tabarkalla moom la ñépp di ñaan ci dundu àdduna bi ñu nekk mu mel ni nag bala ñu leen a baaxe ñaan gi dañu leen di fàttali tuuti rekk ci li sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi nee na léeg-léeg mu ñaan yàlla ba découragé wu jàpp ni yàlla nangul ko ñaan gi te fekk na yàlla nangul na ko ñaan ndax ñi ko ñaan yàlla rekk yàlla dina la nangul suñu boroom nag ni muy nangoo ñaan am na ñetti façon bu njëkk bi mooy nit dina ñaan yàlla nangul ko li mu ñaan ndax xam na ni loolu moo gën ci moom te du ko gaañ mu defal ko bu ñaareel bi tamit nit dina ñaan yàlla jaam bi dina tàllal boroomam loxo ñaan ko yàlla joxu ko la mu koy ñaan ndax yëg na ni li mu koy ñaan gënul ci moom walla su ñëwee mën na tax mu am ci mbugalu sawara yàlla soppil ko ñaan ki defal ko leneen lu gën ci moom ñetteelu bi yàlla di nangoo ñaan mooy nit ki dina ñaan yàlla xam ni li mu koy ñaan amul fii ci àdduna tabarkalla nit ki jàpp ni yàlla nangulu ko fekk na nangul na ko comme li mu koy ñaan amul ci àdduna mu dencal ko ba mu faatu mu jox ko am na ñaan yu amul ci àdduna ñaan yu amul ci àdduna mën nañ ci tudd mooy ki fu ñaan boroomam ni ko duma dee ku ne xam na ni kullu nafsin zaa'iqatul mawt kon ku ñaan yàlla lu mu amul waaye mënu la ko may nag ndax ñàkk dee moom yàlla rekk moo ko amee ndax huwal hayyu lazi laa yamut mbokk yi ñaan googu gan la mooy képp ko nga xam ni tabarkalla da ngay faral di
saa boo xëyee ngay jàng ñaan gi waaye saa bu ngoon jotee tam nga di ko jàng yàlla dina la defal lii ma wax ci ñaan gi mooy lan mooy nga wax ni allahumma inni a'udhu bika allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal huzni min alhammi wal huzni wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal sanguy teddi ñaan bi guddul su fekkee ni ñor na la rek balaa mat 10 minutes nga enregistré ko ci sa portable di ko répété nga mokkal ko te ñaan gi dama ci tudd ñett yooyu waaye tabarkalla yi ci nekk bari na trop bu njëkk bi mooy ban danga wax ni yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci li ñuy tuddee stress xanaa xamoon ni tey médecin yépp d'accord nañu ni stress mën na tax nit ki am impuissance sexuelle ku ne xam na ni stress médecin yépp d'accord nañ ni mën na tax nit ki du nelaw guddi ku ne xam na ni stress mën na tax tabarkalla nit ki di gaaw a màgget wala muy gaaw a bijaaw ndaxte tamit mooy jur ci nit ki tiitaange te ku tiit ku nekk sa yépp dàqu moo tax nag kon boo koy ñaan yàlla mën na la musal ba lépp luy tax nit ki di stressé wu doo ko def ndax am na ñoo nga xam ni tant que jëlunu naan tant que jëlunu médicament wala ñu naan sirop bu ñu tëddee tamit duñu nelaw kon jëlal ñaan bi ci des ci tamit mooy nga wax yàlla ni ko wa a'udhu bika min al xuzni mooy lan mooy ko nga xam ni foo ko fekk tabarkalla day tiit ndax fitam toogatul nga gis ko nga xam ni bu toogee benn 1 minute mënu ko toog wala bu ko toogee rek jug na dem jëlal ñaan bi lu gaaw la ci lépp luy tiital nit yàlla musal la ci muy 2 troisième bi mooy wa a'udhu bika min al-'ajzi te mooy yàlla dina la musal tamit ci lépp loo nga xam ni mooy faiblesse la moo xam faiblesse bi dafa dellu ci wàllu kàttanu biir wala ci kàttanu biti ndax am na ñoo nga xam ni c'est tellement dañu néew doole physiquement dañu néew doole moralement dañu néew doole mentalement kon jëlal ñaan bi 4e bi tamit mooy wa a'udhu bika min al kasal xanaa xamoo ni tayel feebar la feebar bu grave sax ndax tayel itam dana tax nit ki gàttu wërsëg dana tax nit ki tamit du jaamu boroomam dana tax nit ki tamit du liggéey te tayel boobu noonu bu fekkee ni poussière tayel dugg na la te nangu woo ko fëgg nangu woo ko yërëb su boobaa ñépp dinañu la raw ñaan gi nag mën nay tax yàlla dina la dimbali nga am yitte te dootoo tayel ndax dañu wax ni law taallaqat himmatul insaan bi ma wara al arsh la naalathu dañu wax ni doomu aadama yitteem bu àggoon ci mu bëgg a découvrir li nekk ci ginnaaw arash bu ca yitteem àggee rek yàlla wan ko ko moo tax baytu mutanabbi ba dafa neex mag ñi lahu himamun
la muntaha li kibaari wa himmatuhu sughra ajallu min ad-dahri. Mutanabbi nee na seen nga ñi am grandeur nee na mooy ñi nga xam ni tabarkalla seen yitte kenn mënu ko takk, waaye yitte yi ba ci gën a tuuti sax not na jamono. ki nga xam ni yitteem not na jamono kooku grandeur am kenn mënul tolloo ak moom. bu juróomeel bi mooy wa a'udhu bika minal jubni. am na ñoo xam dañu ragal, foo leen fekk rek li ñuy tuddee nit ñu ragal, te ragal gaaf la nag ci góor. waxoon naa leen ko ci sama benn émission, nee naa leen ñett gaaf la ci góor, te mooy góor du gaaw a ragal, góor du gaaw a tiit, góor du gaaw a yuuxu. ñett yi du jàmbaaru góor. soo bëggee yàlla musal la nag ci ragal googu, yaa xam nag li ngay ragal. ragal itam li ko mën a andi ci doomu aadama bari na. shayatin yi mën nañ koy def ci yow, ñàkk a takk sa fit mën na koy def ci yow, feebar mën na koy def ci yow, lu nekk mën na koy def ci yow. bu juróom benneel bi mooy wa a'udhu bika minal bukhli, te mooy nay. feebar la ni ngay demee ci hôpital bi ñu lay vacciner ci coronavirus, di la vacciner ci wàllu Ebola, di la vacciner aussi ci wàllu feebar bi fi mujjoon am. yooyu nag nit ki war a vacciner woo ci li ñuy tudde nay. wa man yuqa shuqqa nafsi fa ulaika humul muflixuun. yàlla dafa ŋaññi ñi nga xam ne dañu nay, te mooy ñi nga xam ne duñu laal poche. am nay nag nit ki mën na am nay, mën na ñàkk nay, ndax joxe dañ ci yar nit. moo tax soo bëggee yàlla dina dimbali nag ba waxtu wu nekk ngay tabe, del saxoo ñaan gi boo xëyee ak boo gonto. bi ci des si tamit mooy wa a'udhu bika min ghalabati dayn, te mooy nit ki dina dem ba yëppam yàqu ngir fees dell ak ay bor. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan muslu yàlla ci li ñuy tudde ñàkk, ndax ñàkk baaxul ci góor. am na ñoo nga xam ne mënatuñ génn doxi seeni soxla ndax fu ñu jaar ñu kar leen di leen fayeeku bor. am na ñoo nga xamante ni mënatuñoo génn ndax jàpp nañ ni suñu génnee ñu kidnappé leen yóbbu leen prison ndax fay bor. am na ñoo nga xam ne mënatuñoo siggi ci seeni nawle ndax li ñu leen yan ci ay bor c'est tellement attanatuñ ko. soo bëggee libéré wu nag ci bor yi nga xam ni dafa tegu ci sa kaw ngir jamono, del saxoo ñaan gi boo xëyee ak boo gontoo. bu juróom ñetteel bi mooy li ñuy tuddee wa qahri rijal nag, te mooy góor goo nga xam ni ku jóg yilif la, nga xam ni yow mënoo yilif kenn, mais da nga fit seeni ñu lay yilif ba kere ngay dee. te loolu tamit àdduna bu tukki la. moo tax su fekkee tamit da nga bëgg yàlla di la baaxe ba ku la warul yilif du la yilif, del saxoo ñaan gi di ko jàng suba, di ko jàng ngoon. gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime, bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonner, après nga activer cloche bii nii. mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi. lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot.